defal yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñun di baaxoo di suivre chaîne bi di Sen Prod TV ñu dikkaat ak yéen tey ci suñu nouvelle vidéo mooy naka la ñuy jouer li nga xam ne si mooy 1xBet 1xBet naka lañ koy jouer parce que bari nañ ay questions yoo xam ne si dafay jógee ci gars yi di ñëw si ñun waaw lu cëpp ñu doon sàkku ñu defal leen ci vidéo kon nag tey dañ leen cee fas yéene defal vidéo boo xam ne si buñ ci jógee képp koo xam ne am nga système 1xBet di nga ko mën a jouer incha allah. waaw code yi nag dañu bari waaw code yi dañ fi bari aussi façon yi nga xam ne dañ koy jouer fi dafa bari am na football am na basket am na ay tennis am na ay carte am na ay lido bari na trop yu ci nekk waaw bari na yu ci nekk waaw mais nag tey ci football bi lay ñëw ci football bi naka lañ koy jouer voilà en même temps bu fekkente ne par exemple tey jii bu ñëwee ñu indi lépp def ko même benn vidéo maanaam vidéo mun na gudd mun nañ ko expliquer mais amaana gars yi duñ comprendre waaw léegi nag li nga xam ne si moom lañuy def mooy dañuy fexe chaque semaine rek ñu indi leen 2 vidéos yoo xam ne day leer soo ko defee képp koo xam ne suivre na ko boo jugee nga mun ko defal sa bopp. voilà léegi boo bëggee ñëw ci football bi fii ngay ñëw da ngay ñëw fii ci football bi fi ñu def football nga dugg boo cliquer yii ngay gis nii waaw maanaam yii ni nga gis nii. mooy match en live yi mooy match yi nga xam ñoo nekk en live waaw mooy yi ngay seet nii yëpp ay championnat la léegi bu fekkente ne da nga bëgg a jouer match yi nga xam ne nekku en live comme match yoo xam ne dawagul su boobaa da ngay ñëw ci sport waaw fii ngay ñëw fii ñu sport nii foofu ngay ñëw voilà nga cliquer nga dugg sport boo duggee ci sport li mooy championnat yi boo xool yëpp ay championnat la yëpp ay championnat la gis nga léegi su ko defee comme championnat yi bokkuñu da ngay xam ban championnat nga bëgg a jouer par exemple tey jii bu fekkee day ñëw ci ligue des champions bi day ñëw ci ligue des champions comme par exemple tey jii fii ngay ñëw waaw ligue des champions bi moo nekk nii ligue des champions voilà day ñëw ñu dugg ci ligue des champions bi ok léegi boo duggee ci ligue des champions bi tey da nga fekk Manchester City ak Leipzig Porto Inter Milan léegi bu fekkee da nga bëgg a jouer waaw léegi da nga ñëw nga cliquer nga dugg boo duggee mu ni la code yi. léegi bu fekkente ne da nga bëgg a joxe victoire waaw parce que dañuy commencé ci kaw wàcc ci suuf nga xam ne lépp loo xam ne dañ ko romb rek dañ koy mën a comprendre bu fekkee da nga bëgg a joxe victoire fii ngay ñëw da ngay ñëw V1 fii boo bëgg a joxe victoire City fii ngay ñëw équipe numéro 1 mooy City boo ko bëgg a joxe victoire fii ngay ñëw fii ma kose noonu foofu ngay ñëw waaw soo ko defee da nga koy cliquer nga bës ko boo ko bësee nga ñëw fii fi ñu def ajouté nii moom ngay bës nga jox cette victoire bu fekkente ne Leipzig nga bëgg a jox victoire aussi nga bës V2 mooy fi ñu def V2 nii foofu nga ñëw nga bës ko fii V2 fi mooy victoire pour Leipzig mi ngi nekk code 9 waaw bu dee victoire City mi ngi nekk code 1-3 voilà mais ñun City lañ bëgg a jox victoire léegi dañuy jox cette victoire fa lañ koy bàyyi V1 voilà léegi aussi am na bu fekkente ne fii mooy double sens fii ngay seen nii lii moo nekk double sens maanaam da ngay protéger équipe bi waaw lii mooy double sens maanaam équipe bi maanaam City Manchester City mun na gagné wala mu niil day gañ wala mu niil waaw bu gañee da ngay gagné bu niilee aussi da ngay gagné voilà moom double sens mi ngi nekk code 1 mi ngi nekk code 1 bu fekkee aussi da nga bëgg a def Leipzig double sens aussi mun nga ñëw fii nii. boobaa fii ngay ñëw gis nga waaw W2 fii ngay ñëw double sens pour Leipzig waaw nga xam ne Leipzig day gañ wala mu niil Leipzig day gañ wala mu niil fii ngay ñëw benn bi aussi am na match maanaam 12 mun nga def match bi 12 maanaam match bi kenn day gagné il faut kenn day am victoire ci match bi mais match bi moom du niil waaw match bi du niil mais kenn day am victoire maanaam City day gagné wala Leipzig gañ moo xam 1-0 la jeexee moo xam 2-0 la jeexee mais match bi il faut day am ku gagné léegi nag bu fekkee dafa am ku gagné dafa am dañoo niil da ngay perte waaw loolu mooy 12 bu fekkente ne du comme par exemple tey jii niil boo nee nga gisee match niil waaw match niil fii ngay ñëw def x voilà x bii nga ñëw mu ngi nekk code 5 du niil bi match niil. voilà lii mooy match ni la ok léegi aussi beneen bi
bu fekkente ne da ngay def comme qualification comme lii match coupe la tey aller ba jàll na mi ngi nekk 1-1 tey retour bi nga bëgg a jouer match boo xam ne tey maanaam par exemple City mun na wax gars yi ci biir match bi waaw ndax bu dee fii la mooy victoire City mais victoire bi ci biir match bi lay nekk victoire bi da nekk ci biir match bi mais fekkee da nga bëgg a jox qualification fi ngay ñëw ko bu ñu def nii qualification pour les prochains tours mun nga jox équipe 1 qualification nga xam ne même bu demee port engagement ba dem tiro bit soo baa City bu gañee mun nga jàpp mais boo ko joxee victoire directement mu ñëw niil buñ demee port engagement ticket bi dafay yàqu parce que yow zéro maanaam temps réglementaire yow da nga zé maanaam yow zéro match bi même bu demee tiro bit da mun nga gañee waaw loolu zéro ko bu fekkee kii nga boo jox aussi mun nga jox fii qualification bi ci topp aussi mooy bii le deux équipes va marquer fi ñu def le deux équipes va marquer voilà mooy ñaari équipe day dugal City day dugal Leipzig day dugal même bu jeexee 1 nga tax a gagné le deux équipes va marquer gis nga moo nekk nii mi ngi nekk code 1-9 le deux équipes va marquer ñun ñoo ñëpp dañuy dugal voilà bu fekkente ne da nga wax ne le deux équipes va marquer non comme par exemple tey nga ne ñaari équipe yëpp maanaam duñ dugal City day jeexee 1-0 wala Leipzig dóor ko 1-0 wala moo xam fu mu jeexee mais il faut kenn ki rek mooy dugal keneen ko dugal fii la mi ngi nekk 1-7 non le deux équipes va marquer non voilà bu fekkee bi suufam nii mooy bii fii mooy équipe bu nekk dana dugal 2 comme match bi dana jeex ay 2-2 wala ay 3-3 mais équipe bu nekk dana am 2 bii fii la code 5 la du ko am code 1 0,8 voilà bu fekkente ne léegi da nga bëgg a gérer total maanaam match bi mun na am ñaata bit fii ngay ñëw fii lañ koy gérer total gis nga mooy match bi ñaata bit lay am match bi ñaata bit lay am waaw mooy total bi léegi su ko defee boo duggee dangay indil nombre de bit yi mi ngi commencé 1 la commencé gis nga 0,5 mooy 1 match bi dana am 1 bit 0,5 waaw fii nii 1 entre parenthèse maanaam match bi dana am 1 bit waaw mais bu amee benn bit match bi da nekk remboursement boo amee 2 bit da nga gagné même bu amee benn bit aussi mun nga gagné quoi mais la nekk code 1 parce que remboursement lay nekk bu dee 1,5 mooy match bi dana am 2 bit match bi dana am 2 bit bu dee 2 entre parenthèse match bi dana am 2 bit boo amee 3 bit da ngay gagné boo amee 2 bit aussi remboursement lay nekk bu dee 2,5 mooy match bi day am 3 bit match bi day am 3 bit voilà 3,5 match bi day am 4 bit moo nekk nii bu fekkee léegi par exemple da ngay jouer match bi du ko am match bi du am 2 bit fii ngay ñëw 2 moins bii fii mooy plus match bi da koy am moins match bi du am 2 bii voilà noonu lañ koy jouer moom voilà léegi en même temps aussi voilà bu fekkente par exemple tey jii da nga bëgg a individualiser maanaam da nga bëgg a laaj équipe waaw nga xam ban équipe ngay laaj bit comme par exemple tey jii bu dee da nga bëgg a laaj City bit da ngay ñëw fii total 1 comme City moo nekk équipe numéro 1 nga total 1 boo dee nga ñëw nga laaj ko benn bit wala nga laaj ko 2 bit boo ko laajee 2 bit code 1 4 la boo ko laajee 3 bit code mi ngi nekk 2 boo ne City du am 3 bit mi ngi nekk code 2,5 non code 1,5 waaw City du am 3 bit voilà bu fekkee Leipzig nga bëgg a laaj bit nga ñëw fii fi ñu doon ne benn bitu Leipzig mi ngi nekk code 1 bit boo ne 2 bitam code 5. voilà léegi boo xoolee comme bi ma njëkk a def City laa jox victoire xam nga City laa jox victoire léegi bu fekkee da nga bëgg enregistrer coupon bi bu fekkee da nga bëgg enregistrer coupon bi fii ngay ñëw fi ñu def 1 nii moom nga ñëw nga dugg fii lañu enregistrer coupon boo duggee nga xool ñaata nga ciy teg code 1 3 boo ci tegee 10 000 da ngay am boo ci tegee 10 000 13 000 ngay am code 1 3 bëriwul mais lu mu gàtt gàtt booy gisee mun nga am code 2 code 2 moom boo defee 1000 1000 ngay am boo defee 5000 am 5000 boo defee 10 000 am 10 000 waaw loolu mooy code 2 boo defee nii parier boo ko cliquer automatiquement da ngay gisee li nga xam ne mooy coupon bi léegi nag boo bëggee xool say coupon fii ngay ñëw fii historique bi ngay dugg boo duggee gis nga coupon bi nga xam ne da nga ko joué woon boo comme par exemple tey boo duggee ci coupon bii nii gis nga coupon yi nga joué woon da nekk ci kaw les coupons yi nii lay mel code bi moo nekk nii code 10 la bii li nga ci misé moo nekk nii li mu war a fay moo nekk nii voilà bu gañee day def gañ bu dee perte na aussi lay bind perte bi voilà noonu la demee nga boo gañee comme par exemple tey jii bii nii suñ coupon bii nii di voilà boo xoolee comme façon bii nii 16 match yi muy nekk code 87 boo xoolee gis nga
yëpp da koy def gañ voilà automatiquement daf lay fay sa xaalis yaa ngeen jëf